seytaane rajim yàlla ñu yàlla musal si cat ak balaa yàlla may ñu faral ay woma woma ay woma woma ay woma woma ay woma ye Sénégal woma ay woma woma ay woma woma ay woma ye Sénégal woma delloo ziar waaw man la Amadou Seck président ASC Grand Médine maa yor culture bi ren quoi pour ñu ñëw jàppale jeune u Grand Médine jàppale sport Grand Médine tamit ak équipe bu Grand Médine ñaan yàlla dugg si bismillah génn si alhamdulilahi rabbil alamin waaw di sant yàlla rek di xam ne dénkaane la quoi di xam ne dénkaane la ndax ñun doomu Grand Médine yëpp ñun du ma président du ma dara ndax ñun dañoo nekk ay jeunes ba pare booy déggal ñu quoi ñu bokk ndey bokk baay te lépp lu ñuy def dafa ñu siy tàggu dañuy jox ndigal dañoo jox ndigal moo tax ñu jël ko waaw te am na si loxo yu ñu ko fekkoon ñooñu yëkkati sax jox ñu ko waaw kon dañ leen di sant di leen gërëm waaw. ren Matar Ndiaye. waaw Matar Ndiaye mi ngi si Cheikh Mbacke Kandji Yaxya Faye Bouba Diame gars yi ku leen da ngay jóg waaw coach bi Daouda Niang Daouda adjoint Cheikh Ndiaye waaw. waaw Grand 19h pile lay joué waaw 19h pile waaw di si woo supporter yëpp nag waaw di wax ni samedi mooy feu de joie bi feu de joie bi nag dañ ko def jàmm pour yeewaat dëkk bi te dëkk bi dañ am benn bruit boo xam ne dafa jéggi dayoo te dañ daan xamee Grand Médine si bruit boo xam ne bu ñëwee ñëpp dañuy xam ni Grand Médine ñëw na. waaw te bruit boobu lañ bëgg a andi te samedi nag wax dëgg yàlla lii daf ñu dépassé feu de joie bi daf ñu dépassé daf niveau fu mu dem tollu foo woon quoi moo tax dañuy sant yàlla bu baax dugg si bismillah jeexale ko si alhamdulilah. feu de joie daal moo war a génn lu war a feu de joie bi. feu de joie bi li ko war a mooy jeune Grand Médine di bëgg xam ni ñoom ay sag lañ Grand Médine du n'importe qui ñun fii lañ dëkk Grand Médine lañuy tiitaroo tey maillot bii ma téye nii maillot bi daf ma gënal lu bëri sama àdduna waaw maillot bii ma téye nii maillot bi daf ma gënal lu bëri sama àdduna parce que alxuraanu karim te Grand Médine café wuñ ko réewuñ lépp lu ñu am Grand Médine lañ ko investir amaguñ dara nag dañuy ñaan yàlla yàlla may mais suñ lépp fii la te dañuy ñaan yàlla mu jëm kanam. léegi programme feu de joie bi muy demee. programme feu de joie bi programme feu de joie bi 20h lay commencé waaw bu commencé 20h 0h pile mu jeex waaw si woo booy Grand Médine yëpp ñu dëkk Grand Médine ak ñu dëkkul Grand Médine di la wax ne am na suñu autorisation nag bu wóor boo xam ne wax dëgg yàlla teg nañ si ay loxo yi conditions yi leer di sant Yaxya tamit Yaxya dox na si loolu lu bëri te autorisation moment bi pour ñu may ko day métti mais may nañu ko si respect ak si discipline ak si lépp daal di woo booy Grand Médine yëpp ak ñu dugg Grand Médine invité yi côté boobu nag Henri moo ko yor moom moo dox invité yi moom moo dox lépp booy damay toog sax ñu naan ma am toogal ñu dox yéen te booy xam rek man ak ñoom ay gaañ lañ ay frère lañ quoi ku ma fekk seen biir da ngay jàpp ni sax man ak ñoom a commencé fekk maa leen mag ñoom ñëpp ah non loolu si man lay njëkkee man am na noo xam ne su ma ko comporté wee rek booy Grand bi ñëpp seen comportement dañuy wane beneen comportement match bi dañ ko war a gagné force du match boo xam da nga war a ñëw niil wala match boo xam da nga ko war a négocier match bi dañ koy gagné force mais pour gagné bi si supporters yi ñooy gagné match bi amul taxaw
tooñuñu policier suñu papa yi kuñ ne yem leen dañuy yem képp ku parewu pour supporter toogal ci kaw lu musul am Grand Médine mooy am match bi lu musul am mooy am match bi. Grand Médine match bi passé Grand Médine daawul supporter ko mënul supporter ñëw calme toog amul agilo amul dara. waaw ça dépend ñu doon yor culture rek ñi tey am na ñu doon yor culture bi balaa meewu ma leen de mais ñu si bëri duggante wuñu nag booy mais man dama ñëw bokk ak booy ndey ak baay yee suñuy rakk lañ bu ñu amoon tey loo xam ni ñu ñoo ko gën a ful dañ leen koy yëkkati jox leen ko ndax loolu cër la grand yi dañ ñëw ci appelé sën yi match bii nii supporters yi ñoo koy gañ incha allah ñoom ñëpp maa leen woo 17 heures non violence non violence ñi nekk suñu ginnaaw nag di jàppale si ay gilet yëpp ku si mel ni grand Moussa Fall ñu ngi koy sant bu baax dafa jël moyen am defal ay gilet pour booy Grand Médine gilet yi nag nañ ko jox ñi nga xam ne ñëpp ay responsable lañ quoi mais ñi nga xam ne ñoo gën a nekk responsable ay booy ndaw nag laa koy joxuma ko ay mag de ay tout tànk laa koy jox pour wàññi la dañ leen jox cër te cër boobu booy amuñu ko Grand Médine te dañ ko war a am. autorité ne Grand Médine ñi jot a yor ay seeb lan nga leen ban message nga leen lancé. waaw di woo di nuyu monsieur le maire quoi foofu laa war a jëkkee moom dèjà 2011 moom yoroon na ay seeb yi gis nañ lim si daj quoi ñu jógee 2011 2015 Youssouf Fayan yoroon na ko gis nañ lim si daj 2016 yoroon na ko gis nañ lim si daj Yane Diallo Amath Thiam ñun ñëpp la ñuy sant ñëpp nañ ñëw feu de joie bi ñun ñëpp laa invité képp kuy deretu Grand Médine feu de joie bi invité nañ la ñëpp laa woo man waxuma seen wax ñoom ñoo defal seen bopp vidéo di wax ñoom ñëpp di leen woo ñoom ñëpp télé yëpp site yëpp internet yi maa leen di woo feu de joie bi day wax feu de joie bi day wax place publique ay see Grand Médine si bayal bi fa lañ koy defee duñ déranger kenn heure bi jotee ñu teg podium bi oto yi dañuy daw naa defuñu loo xam ne day am bruit oto yi daw benn heure bi ñu fàtt ko ñu yeggali suñu fête daje 20 heures lay démarré 0 heure pile mu tas waaw dañuy kàddu bi mooy di santaat yàlla bu baax di santaat yàlla di ñaanal suñu waajur yi ak ñi génn àdduna yëpp Grand Médine yàlla yërëm leen yëpp doomu aadama di santaat ñëpp di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp di woo public ku Grand Médine dañ teel a ñëw si jàmm dañ teel a ñëw si jàmm dañ teel a ñëw si jàmm espoir moom gëm naa ni moom ba amul sens du dugg quoi incha allah